أشهد أن لا إله إلا الله للصابرين عنده حسن الثواب وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله خير من صبر ورضي بالقضاء والقدر. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين نالوا بالصبر المنى وكانوا ملء القلب والسمع والبصر. أولئك الذين يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما خالدين فيها حسنت مستقرا ومقاما. أما بعد، أيها المسلمون، صح عن النبي صلى الله عليه وسلم: إذا قلت لصاحبك أنصت والإمام يخطب يوم الجمعة فقد لغوت، ومن لغى فلا جمعة له. رواه البخاري ومسلم. وصارت ظهرا لحديث أحمد: ومن قال سه فقد تكلم، ومن تكلم فلا جمعة له. أنصتوا يرحمكم الله، أنصتوا يغفر لي ولكم الله. وبعد، فقد قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اصبروا على مشاق الطاعات وعلى ما يصيبكم من الشدائد وعن عصيان الله، وغالبوا أعداءه تعالى بالصبر على المكاره، ورابطوا بالثغور وسواحل بلادكم وحدودها لحمايتها من غزو الأعداء، واتقوا الله لعلكم تفلحون. mbokk jullit yi, ñoo ngi tudd magu yàlla tabaraka wa taala di toroxlu ci kanamam, di ko sabbal ànd ak di ko sant, di feddali sunu pas-pas ci moom, di seede, di gëm, di dëggal ni amul benn buur bu yeyoo jaamu ga di jariñ, ñàkk jaamu ga di lore, ku dul yàlla subhaanahu wa taala bi nga xam ni bokkaalewuñu ak moom lennam ci nguuram gu sell gi. ñoo ngi seede, di gëm, di dëggal ni sang bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yàlla la, mu tànn ko jiital ko ci kanamu xeet yépp ngir mu ommat leen ci lu yàlla gërëm. yann yàlla sax si di julli ci moom julli gu ëmbaale njabootam gu sell gi ak saxaaba yu tedd yi ak taabiina yi ba ila yawmi diin. yan nañu ci yàlla bokk boole. mbokk jullit yi, ñoo ngi leen di yeesalaat dénkaana yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mu di xadis bu wér boo xam ni Buxaari ak Muslim rahimahumullahu ñoo ko solo, wax ni sang bi nee na alayhi salaatu wassalaam: képp koo xam ni waxtu wi noon di xutba juma wax nga ci sa mbokk noppil, feeñal nga ñàkk teggin ci xadara yàlla, na la bir su boobaa ni amuloo juma, soo ñibbee sa kër dangaa fay tisbaar. mu teg ci benn riwaaya ni képp koo xam ni waxtu wi limaan di xutba wax nga sa mbokk siit, ne yàkki wax noppil, yéena bokk atte, su boobaa it na la bir ni amuloo juma, waxtu woo ñibbee sa kër dangaa fay tisbaar. mu di dénkaane yu màgg yoo xam ni ku ci nekk war na sàmmonte ak moom ngir sañ mën yaakaar yërmale ak ngëneel yi nga xam ni aju na ci bés bu tedd bi ci waxtu wi, te yàlla bu mu ump benn jullit. fa tabaarakallahu su loolu wee mbokk yu tedd yi, ñoo ngi delluwaat bis bii di leen ziyaara, di leen ndokkeel terata at mu bees mii, di ñaan yàlla mu tere sunu kaw di yërmande, di jàmm, di koom, di naataange. tere sunu kaw teggil ñu jaaxle, teggil ñu njàqare,
walluñu ci mbas mii ba ñëpp delluwaat seeni xel ak seeni sago mu tere sunu kaw xiir ñu ci bëggante xiir ñu ci soppante xiir ñu ci jaamu yàlla bu sell ak dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu tere sunu kaw sàmm njaboot gi sàmm réew mi ñoŋal njaboot gi jubal seeni jàng ubbi seeni wërsëg ànd ak saxal leen ci siraatal mustaqim bi xurmati sayyidil wujudi sayyidina muhammad sallallahu alayhi wa sallam sunu xutba tey mi ngi jëm ci as-sabru sabilu najaax wal falaax bi maanaa muñ moo di yoonu mucc ak texe mbokk yu tedd yi sunu boroom wax naa ñun ci alquran yéen ñi gëm yàlla gëm yu mu santaane te gëm wétaay ba mel na ngeen wéttalikoo muñ ci topp yàlla ku munul muñ nga topp yàlla ngeen mën muñ ci natt yu ñuy teg muñ mooy yàlla ndax mooy yàlla dafa lay wootal ci boppam nga war a muñ bañ ko wuy ji muñ pexe noon yi lay woo ci lu neexul yàlla ànd ak ñu ragal ko ngir ñu taxe ñu mucc mbokk julit yi as-sabru fadilatun yaxtaaju ilayha al insaan fi diinihi wa dunyaahu muñ day ngëneel la teraanga bu yàlla jox doomu aadama mu war ko jariñoo ci dundam ak ci diineem ci adduna ci ay liggéeyam ngir mën jot ay mébétam fa bi sabri yutiu al abd rabbahu wa yudaawimu ala taatihi wa yuxsinu al ishra wal muamala wa yaafu yasfax wa yattaqi annaar wa yajtanib al maasi wal munkirat wa yuqaawi al mughriyaat ku muñ di nga topp sa borom jaamu gu sell ku muñ nit di nga mën sax si di jaamu yàlla muñ moo lay dimbali ci nga mën jëflante ak jaam yi jëflante bu rafet ndax ku mënul muñ doo ànd ak kenn bis boo xëyee baa nga gont baa nga fanaan si biir jëflante yi daa gis mbaa nga dégg lu la naqadi muñ nga koy fayee muñ moo lay may doole mën baale ak jéggale muñ moo lay may doolewu mën a muñ mooy yi li la mooy yàlla di woo nga muñ ko ay yi nu tere muñ moo lay may doggu tabaarakallahu yoonu jëm àjjana ak sàkku ngërëmul yàlla moo tax sallallahu alayhi wa sallam ni xuffati ljannatu bilmakaarih wa xuffati nnaar bilshahawat rawahu muslim àjjana daal ku bàyyi lépp lu ñu tere teg nga si yoonu àjjana yoonu safara ku topp sa bànneexu bakkan ak yi ñu tere yëpp it ubbil la sa yoonu dugg safara wala iyaazu billah addunya mamlu'a bi anwaa'i albalaa walmashaqaat walmasaa'ib wala amraad wala aalaam walsabru huwa alladi yuhawwinu tilka al anwaa mbokku jullit yi addunaa ngi fees dell ak xeetu balaa nattu ak metit ak jafe-jafe ak i feebar na lu mel na mbas bi tey sunu kaw muñ rek moo ñu mën dimbali tabaarakallahu ba ñu sore xeetu natt yooyu muñ moo ñu mën dimbali ba kenn du dugg ci lu war a dugg muñ moo ñu mën dimbali ba kenn du xaru nga xamante ni su nattu ñëwee saarit ñëw gëmuloo yàlla xaru mën na la dikkal mu di say yàqute adduna ak alaxira sallallahu alayhi wa sallam ne maa li abdi lmumini indi jaza ida qabadtu safiyata min ahli dunya summa ihtabasahu ila aljannati rawahu albuxaari yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla nee na ci xadisul qudsi sama jaam dinaa ko dugal ajjana ci kaw teg ka nattu jël njabootam ku yàlla jox doom ak doom ni mu neexe xëy suba jëlaat ko mu metti lool nga muñ ko la mu lay faye mooy ndeke sa
këru ajjana taxawal na ko ba noppi muñ moo lay may loolu yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam maa yusibu almuslim min nasabin wala wasabin wala hammin wala xuznin wala adan wala gammin xatta alshawka yushakuha illa kaffara allahu biha min xataayah rawahu albuxaari wa muslim yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla du dañ di la teg nattu yow julit bi nattu teg la tiis teg la njàqare teg la ay feebar ba ci pont bu la jam ci diggu mbedd ndaree bu tee lu mu si jublu mooy faral la say bakkaar ak faral la say ñaawteef allahu akbar nga feebar nga am nattu nga deere musiba ñëw na ci xat-xatu wërsëg dox ci mbedd pont jam la ak yu ni mel ndekete yow yàlla subhanahu wa taala am na bakkaar bu la fas yéene baal foofu lay jaar pour jékkal la say bakkaar boobu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na yu'addu ahlu afiya yawma alqiyamati xiina yu'ta ahlu albalaa'i alsawaab law anna juluudahum kaanat quridat bilmaqaarid bisu penc ma borom nattu yi yaa ngi nattu ci aw adduna nattu deere nattu xiif ak mar nattu ñàkk wërsëg suy leen di fay seen ay teraanga ñi nga xamante ni musuñu am natt am na ñoo xam ne si adduna amuñu natt lu ñu bëgg am ko fu ñu teg seen loxo jot seen wërsëg exemple bu ñu dugg am ko leen bis pension ñaan ñooy wax naan yàlla yàlloonte nga delloo ñu adduna nga dagg suñu deru yaram ngir ñu am nattu mën am ci teraanga yi nga jox borom nattu yi fa tabarakallahu nattu mbokk yi biyaa leer la buy leeral sa yoon tax nga mën def sa liggéey nga mën jot say mëbët yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam xayru ayshin adraknahu bi sabri gën ji dund daal muy dund koo xamante ni yàlla nattoo na la ay nattu jox la teraanga gu mun ko muñ ala inna sabra yuciinu saani ala ibqaa'i ma yasna wa ziraa ala al inaayati bima yasra nee na muñ muy dimbali liggéeykat bi ci mu def liggéeyam ca na ma ware ku mënul muñ tabaxkat bi moo tàmbali tabax léegi mu pare léegi foog nga muñ tabax bi ba mu sotti baykat bi mënoo ji léegi mu sotti léegi dangaa ji roose jonkan toog di xaar kon muñ tabaarakallahu daal moo ñoo dimbali ci mun jot sunu ay pay moo tax alquran ni innama yuwaffa sabiruuna ajrahum bi gayri xisaab yàlla ne dana fay muñkat yi tuyaaba ju màgg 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 ci lu àndul xisaab ayyuha almuslimuun ibtuliya allahu rusulahu wa ahibbaahu fa sabaruu fa aflaxuu wa intasaruu fattabicuu sabilahum wasbiruu taa'iciina lillahi yonent yi alayhimu salaam yàlla moo leen nattoo ay natt ci seen bopp mbaa ci seen njaboot ak ci seen woote góor yàlla yëpp jaar nañ si ay natt moo xam ci seen yaram la mbaa ci seen njaboot mbaa ci seen woote ak nattu xat-xatu dund wante ñu muñ ko muñ bu rafet saalituñu gedduñu weddiwuñu yàlla may leen ca ndam ak texe kon nañu topp jaar ci yoonu gaa yi mag yi góor yàlla yi natt bu ñu yàlla teg ñu nangu ko ak muñ ak pas-pas topp yàlla sore mooy yàlla gàddu yi mu ñu teg te bañu saalit xeex ak sunu bakkan ak seytaane te muñ loo ko yàlla sallallahu alayhi wa sallam ne man yatasabbar yusabbiruhu llah nee na képp ku muñ yàlla muñ la la maa utiya ahadun ataan xayran wa awsaa min alsabri nee na yàlla joxul kenn benn teraanga bu yaatu ci wërsëg ba dab may la xolu muñ away mbokk yi xoolal bis bu yàlla sàkk li nga dégg ci ku dee ci ku feebar ci ku ñàkk wërsëg ak xat-xar mu jage la
soo am war xolu muñ fu ñu jëm nee na yàlla joxul nit teraanga ak wërsëg bu yaatu ba dab may la xolu muñ ngir ñu mën a attan yi mu ñu teg yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam ajaban li amri almumin inna amruhu kulluhu lahu xayr nee na yéemu naa man yonent yàlla bi ci mbiru julit bu gëm yàlla seen yëf yëpp yiw la su la natt dalee julit bu gëm yàlla su nattu ñëwee mu ngi koy muñ su xéewal ñëwee ma ngi koy sant nee na kooku ku yàlla may xolu muñ rek moo ko mën yal nañu yàlla xiir ci boppam ubbi sunu xol yi roof ci muñ ba lu ñu teg ñu mën ko attan yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam jële ci yàlla subhanahu wa taala xadisul qudsi la mu ni inna al abda ida subiqat lahu min allahi manzila falam yablagaha bi amalin ibtalaahu allah fi jasadihi aw maalihi aw fi waladihi summa sabara ala zalik xatta yablagahu almanzila allati sabaqat lahu min allah azza wa jalla yonent bi nee na sallallahu alayhi wa sallam yàlla mooy bind jaam tabaxal ko kër sa àjjana wante xam na ne jaam bii mënul jaamu yàlla ci kaw suuf lu war tax mu jot këram googu ci àjjana yàlla nattu ko ci yaramam teg ko feebar nattu ko ci alalam mbaa nattu ko ci njabootam ci doomam mu di ko muñ bu rafet ngir su deewee mun yelloo kër ga ko yàlla jox sa aljanna yi lépp tabaarakallahu muñ moo ñuy may nangu ak déggal yàlla bëgg ñu dégg ko li wàllu xudd bi tey mooy at mu metti la benn xol neexul at mu metti la ci tiis ci xat-xatu wërsëg ci feebar ci njàqare ak deele yu bare kilifa réew yu bare wuju nañu seen borom kilifa diine yu bare wuju nañu seen borom ndax mbas mii yan na yàlla yërëm ñu yan na yàlla wallu jaam yi teggi njàqare yi dolli ñu xol bu ñu ko muñe tabaarakallahu ba ñu attan tiis bi ba ren jii ñiy dugg 2021 balaa bis yu néew mu nekk loo xamante ni day nekk sunu gannaaw ñu dox leneen yomb na yàlla mën na ko yal nañu ko yàlla may ci biir nag respecté liñ ñu sant mooy takk masque yi sore joxeyante loxo raxas loxo yi sunu kemtalaayi kattan tabaarakallahu yàlla mën nañu suturaal balaa fan yu néew mbaa balaa weer yu néew insha allahu taala mu wallu adduna bi teggi mbas mi bi xurmati sayidi alwujudi sayiduna muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam الحمد لله موفق العاملين وأشهد أن لا إله إلا الله ولي المتقين وأشهد أن نبينا محمدا صلى الله عليه وسلم الصادق الأمين اللهم صل على نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين الذين هم لأهل الأرض أمان أما بعد فقد قال تعالى يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم mbokk yu tedd yi gannaaw ba ñu delloo tudd maagu yàlla tabaraka wa taala toroxlu si kanamam sàbbal ko sant ko julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam julli gu dul dog du doggi ëmbaale njabootam gu selli gi ak saxaaba yu tedd yi ak taabiina yi ba ilaa yawmi diin te di ñaan yàlla nañu si yàlla bokk boole suma boroom dénk nañu ci alquran yéen ñi gëm yàlla gëm yi mu santaane te gëm witaay ba mel na ngeen ragal yàlla dëgg ragal ko te sax ci googule ragal yàlla ba su dee ñëw fekk leen
ñu di julit yu ko ragal boobu nag li ñu koy may muy tënku ci lu yàlla wax ci alquran daf ñu sant ñu jub ñu juboo ci sunu biir te du jubal daf ñu sant rafetal ak jokk mbokk ne tere nañu def lu bon tere nañu def lu ñaaw tere nañu bew képp koo xam ni sàmmonte na ak santaane yàlla yi insha allahu taala mu jural la texe àdduna ak alaxira ñoo ngi toroxlu di ko ñaan yal nañu yàlla xool batu yërmande fi diini wa dunya wal axira yal nañu yàlla boole jéggal sunu mboole seen bakkaar yu jëkk ak yu mujj yu feeñ ak yu laqu yu nu tey ak yu ñu tey jéggal ko bépp julit lu bakkaar rëy rëy ak lu bakkaar ñaaw ñaaw yal nañu ko yàlla baal ko bépp julit fi diini wa dunya wal axira yal na yàlla dolli jàmm ci réew mi dolli jàmm ci réewu julit yi way dawe yi ci biir suuf yal na yàlla ëmb leen ci yërmandeem ëmb leen ci njéggalam te yal na ko yàlla yaatal ba ëllëg ñun ñëpp sunu ñëwee xaj ca yërmande googu ak njéggal googu Mawlana sunu sëriñ alxaaji Maajoor Siise radiyallahu anhu ay sëriñam yal nañu leen yàlla fayal jazaa al muhsinin njaboot gi ko fi wuutu ci doom ak taalibe góor ak jigéen yàlla saxal seen juboo seen dëppoo seen jàppante bu rafet ba ñu téye ndono gi mu leen bàyyil téye bu jur ngërëmal yàlla ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman wala taj'al fina wala ma'ana shaqiyan wala matrudan wala mahruman birahmatika ya arhamar rahimin subhana rabbika rabbil izzati Lady